Lah. Sadr na ba ya Ramas? Selamat. Boy. Sama? Halo. Suka juga dek. Mama. Lalu malu. Dengar ya kamu. De. Kai biru, kai, kai punya lek, kai ni. Sayang si jam. Mikirnya. Suka juga dek. Ha. Lalu ingat lagi dia gua mau lewat ni. Si. Dan lah ya orang gue waktu itu, meyang si jam. Eh. Hari kai ni si biru punya lek, ada nggak kau ragal bay? Ha. Lalu mau pernah lembikon? Da. Yang si jam. Mahen aja. Dia gua? Mahen aja. Aduh, orang, walau si rering kemana? Sire lek. Sire refukum. Navio kai? Mahen men. No to do? Binta. Binta. Sama rapel mau grammar, mantam sama mam binta lo tuduan deh. Meyang si jam bu bah? Mahen aja apa? Ya wax nañu le mouray dafa japp man xamna li ngay wax degu moko mais yow limay wax yang koy deg mais do mo tonta ci limay wax yow ah bon han do tax sereer yi beuri ay affaire quoi yow yaangi deg olof ba pare ba ñew wax ak man mais da gëna fert seen lak nak lo rek motax ngeen neex ma en tout cas sereer yi man bëgg na len quoi li sax dafa bax quoi pour ma am gelu sereer il est temps ma am ko quoi hein naga yo naga yo xana moy lan moy dama la dag ma bëgg wala du lol boy waxal ak man ci olof nak mais gis na xam nga nek ben boy bu yam mol neex xam nga ak sa jiin bay nga ki ko duy ko ni dafa nice quoi ak sa mugeur bi ni ko def ni mal ma ngi nuyu wa santi malay ma wax malay ñaani boy ga gusa nar c'est la première fois man may premier sénégal bi nga xamné bu may doxane damay may ay dédicace xana xamou ni wa mbour gep ma ngi len di nuyu rawat na wa marché ba ñom babacar sama gaay ñom ma ngi len di nuyu bu bax ma yak ci jam ma hena jam ba djublu ci cissé bi direct wala ñu xaar bi ci kanam xaar bi ci kanam ñu xaar bi ci kanam quoi ha yow dafa mel yakam ci wo de mais gis la bëgg la lo xam mais ah dana gis la bëgg la lo xam dana ah dégg ko olof bob xawma ci dara gis la bëgg la lo xam do ni mat waaw par man ak yow ñu nekk wala yu gisso lool parce que na ha yow ay séré rek ngay lak rek waaw waxal olof allez waxa sa dernier mot sama dernier mot ah eh oh tot dama dalé duxan bu li ma sogu am problème di duxan ko xamni de gëndi won ci cadeau wa togal ni sérel dimbali ma ngir jëmi yalla nga baye sa tiaxani man tiaxanuma damay liggéey mais tiaxani da xam liggéey ya wa légui lolu moy lan kan mo meuna traduire kilima wa boy kan mo deg sérel dama la nop manam I love you man ma love antou ah lol mom leer na man lo fante wu man leg man nga juk dem kon xolé na muju tay na ndek tay ngay rombu fi demal mako def sax yeye problème man mako def sax ay sere ni kan mo len di summi dafa kanam bu yaatu gi di mel ni yoonu ni ko recourant bi nga xamni senegal yef xajna ci yef ak si jaar ma ay mexay no ay mira ya ilaha illallah li dala waji nan ma roga bugu nam refka ma roga bugu nam refka ah yalla baana de dina xolal kenen de ñu ci tax lu ne polit leen ko wax ci reew du nit nek de ñu reew nañ ma dom daj eh ki nga la mawdo malik wa joxmote no boy yow amatul de ñaan do ngay jé wone ci bet yag na dafa am lu bes tax application bes lu di melbet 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 ah mais c'est sûr le jeu nak da nga utiliser sama code promo mom sere tout est majuscule da ngay dess ak fi sa VPN ok xam nga limu wax ba may le bonus 500 000 francs lolou duma ko yagal frère ken ñaan légui légui la koy dem def dama ko def ko légui japp naar lu bari doole lek sos acca acca désert ya fune wala malik ya mbeugël lu mu def ni ah man nak tay wara am ben gel deug de nek ci rew mi amo ben gel mais baana ma mi ndiaagi fi yalla baana ma mi ndiaagi fi yalla baana eh belfi pardon way sona ci pardon comment tu vas? Ça va. Tu sens mieux? Non, tout doux. Balago. T'as des jolis noms là. Oui, mais quand tu es là, tu es là. Oui, mais quand tu es là, tu es là. Je suis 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 là. Naga tay tay
xam nga mbeugël dafa joy ñu laaj ko loy joy mu ne dañ ma bëgg te ki nga bëgg ñëwagul te dama tudd di nelaw sama xel nek ci yow ma yow jaakar lox yow kon limay xalaat ni suma la ko waxul rek dama naan kon limay xalaat du deug gis bëgg yalla mo koy def ci jaam du ci bañ ci jikko la te man dama la gis ak bëgg la sam bop balago man neex la suma sonon yow man ak yow dañuy dugul lu neex na ko la xola sa retan ya sa da blanc fiñ ko tax xamna yow jambarum bëggel nga nop na le pire deret kay no deugantan ay wax li yeb te tutina bo duggé ma doli waatal lalen mais sa xétu may ke baxna xolal limuy won dal dima jopanté rose ma sha Allah dama na ndax yow xam nga sa bop xamna sama bop kay xam sa bop am bëggel kañ la agressif bo gisé nit mu rombalé di dem xamoko lé ko woyé kon hé dama la bëgg sa wéx bu bari ngay melni malaka mawti wa panté rose mi man ma nga def sax xawu miki lay doxane xawu nit lay doxane war nga défar sa arrière ki wi ci dé mbëggel mo fiñ ko tek mom barki alcorane agatu fa da ngay doxane ba son ak poudaram ba moy bi wa ni lay man leram na ki ñawna quoi ñawna grawul mais leena xamna sama bokk te mbeugel senegal nak ñi rafet barki serigne touba bo len doxane ñuy nang mais ñi ñaw bo ñu jël ñuy bañ parce que sen poule mo tax ñuy lamb de mais grawul nañ menté rek yalla baxna yalla baxna bayima muñ rek dama japp ci mami ndjay.